Nani dinga ambus nyaka kersa amatu ma luma mim ndaxte yow ruso yalla jila tim nyata yon ga dekone mag mo muñ ma jegalal ga dekk di yata yombe ba mu ju gisax ben toma luma wax nga tontu ma so wax ci bari fatima sa jak deggi na tax samay xarit yeb merema merema ci dekk li ma jotta dundu doyna sa lejeel bin ma lejeel lolo tak sama wursak li am ba dess moy so bugu u je ñibi ndaxte fiya fani neew damay tak ñaarel andi tere neex so demone wax ci jeex defal lu la neex duma xulo duma xex len la lay xamal so munul tok demal muno tomba topato kay kenen la fi dal lo fi wax safatuma lo defet gisatuma dang may jay pank ciaku nala nala duma oho dafa doy bu de degle yonanko en tout cas dina dekk si mu ouf sama njapot jotu ma la bangay dor xale suba gon dima jëm nakaral ndax sa xol bu bon bi sama khol masayalla.